maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyu suñu délégation bu taaru bi bu jógee Nioro muy délégation bu Aly Mané bi di ci jiital monsieur le maire muy maire Kaymo di Abdoulaye Cissé Abdoulaye Cissé maa ngi lay nuyu ci seen teewaay tey ci bis bi donc dina jox suñu nuyoo ak toute la délégation bu jógee Nioro du Rip fekk suñu fii nga teg ko ci seen loxo muy ñoom Ousmane Koulim Diouf ñoom Ousseynou Diop bu weesoo loolu maa ngi nuyu les responsables politiques de la commune de Porokhane ici présents ñi nga xam ne xëy na bis bi jàpp na ci diggante biñ ko programmé ak tey waaye ku ci ne si ñoom bàyyi na lépp lu mu jàppoon ñoo fekk si ñu jëmmal bis bi pour wane ne bis bi borom bis bi jar na ko muy Aly Mané. ginnaaw bu ma nee délégation boobu maa ngi nuyu ñi ma àndal wala ñu ñuy àndal ci wàllu politique di ñu jiital responsable parti socialiste bi nga xam ne moo nekk Porokhane muy suñu baay suñu maam suñu nijaay Baye Ibou Cissé Jama di ci teg suñu autorité bi nga xam ne tey yombul nga dem fenn mouvement bi xaaj ngay dem yóbbaale adjoint au maire malgré lépp Maodo Ba teg na lépp xool xam ne politique njëriñ la te Aly Mané suñu njëriñ la te ñoo bokk parti muy parti socialiste ñu bàyyi lépp d'accord ne dañoo war a ànd pour lii nga xam ne foofu leen jëm ci investir conseil départemental suñu candidat suñu waay suñu xarit di Aly Mané kenn du ko investir dans le département de Nioro lu dul ñu investir kooku di Aly Mané